xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Bouba Ndour di directeur de publication ci télévision bii di TFM démb ci tribunal bu grande instance bu Dakar daal di nañuy jël ay daan yu tar daal di koy teg ci ndoddam. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Bril Fight Fo di ab artiste compositeur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom moo porté woon plainte jëmale ko ci waa TFM daal di ciy cité nommément Bouba Ndour di directeur des publications ak kii di Birahim Ndour waaye tamit daal di ciy lim waa Nestlé Sénégal ak waa Pack Food lu sabab nag kookee di Bril Fight Fo porté woon plainte jëmale ko ci ñett entité yooyee moom mooy que ne da doon réclamer ay droit d'auteur am ndax ne ñett entité yooyee dañuy jëfandikoo ay musique yi nga xam ne moom moo ko daal di moom daal di ciy amal ay publicité ba noppi duñ ko ci daal di jox dara li ni mel nag moom moo sabab démb ci tribunal bu grande instance bu Dakar ñu jëloon ay daan daal di koy teg ci ndoddu kii di Bouba Ndour ndax juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir yi daal di nay condamné waa TFM ngir ñu daal di jébbal kii di Bril Fight Fo lu tolloog 10 millions de francs CFA ba noppi daal di jël ñetti weeru kaso yoo xam ne Bouba Ndour du ko daal di tëdd daal di koy teg ci ndoddam waaye tamit juge bi daal di nay relaxé maanaam daal di nay xamal kii di Birame Ndour que ne toppewuñ ko dara moom ak waa Nestlé Sénégal ak waa Pack Food que ne toppewuñ leen dara waaye principal responsable bi moom mooy Bouba Ndour te kookee daal di nañuy jël ñetti weeru kaso yoo xam ne du ko daal di tëdd ci kaso bi daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.